waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi bii mooy ñaar fukkeelu bind bi ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la nit ki def wala ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ne mbir mi moom du nit kese waaye nit ak jinne yépp ci bind yi weesu ñi ngi woon ci ne bokk na ci li gaaw a joxe xaritoog borom bi tabaraka wa taala mooy tudd yàlla léegi nag ñu tàmbali woon nag di ci yaatal ndaka la ñuy tuddee yàlla la ci jiitu mooy jàng alquranul karim ñu def ci ay waxtaan yu xaw a takku ba noppee ñu daal di dugg ci kàddu yi nga xam ne mooy ñeenti kàddu yi muy subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah allahu akbar ñeenti kàddu yooyu nga xam ne mooy li gënal yàlla ci kàddu yi ci yooyu lañ nekkoon ba tey di leeral ngëneel yi ci nekk bokk na ci ngëneel yi ci rot ci kàddu yooyu moo di ne dafa am ñett ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daal di dugg ci lislaam biñ duggee ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ana kan moo leen di fat benn saxaaba bu tudd Talha daal ne man maa leen di fat bi mu leen fatee ñu nekk fa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yónni ay gaay pour ñu jihaati mooy dem xeexe ci yoonu yàlla kenn ca ñoom daal di génn ànd ak ñooña ba mu demee mu faatu ca guerre ba ñu ray ko fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni waat meneen mbooloo ñu génnaat dem di jihaati keneen ka daal di génn ànd ak ñooña ba mu demee moom ñu ray ko ci guerre ba mu faatu ke leen ñetteel nag moom dund ba macha allah mu daal di faatu ci biir kër gi xam ne ci kaw laalam la faatoo Talha mi fat leen nee na ma gént gis ñetti ñii nga xam ne ñoo nekkoon fi man ma gént gis leen ne ñoom ñett ñëpp ñi nga àjjana waaye ma gis ki faatoo ci ab lalam moom moo leen jiitu moo ca raw ka ca topp mooy ki mujj faatu avant kii maanaam ki nga xam ne moo mujj génn ci guerre bi ba faatu ci ma gis ne que njëkk a faatu moom moo ca mujj maanaam moo ci mujj garaat nee na ma jaaxle ci loolu ma ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma tuddal ko loolu ma gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan moo la ci jaaxal amul kenn koo xam ne moo gën fa yàlla ci ab jullit boo xam ne dañ koy guddal aw fanam ci lislaam muy bari lu muy wax subhanallah
alhamdulillah la ilaha illa allahu akbar muy bari lu muy kàbbar ak di tasbih ak di wax la ilaha illa ak di wax alhamdulillah laysa ahadun afdala inda allah min mu'minin yu'ammaru fil islam yaksuru takbiruhu wa tasbihuhu wa tahliluhu wa tahmiduhu kon neena ko amul benn kenn koo xam ne moo gën fa yàlla ci ab julit boo xam ne dafa gudd fan te daan wax kàddu yi lu bari muy subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allahu akbar xadis bi day xadis bu màgg bu rëy boo xam ne ku ko seetlu da nga yëg ne kon ku ëpp ku la ëpp lu muy wax kàddu yi kooku moo lay gën fa borom bi tabaraka wa taala xoolal ñett ñi nañ xam ne ki njëkk a faatu ak ki ci topp yépp dañoo shahid mooy ku faatoo ci guerre am na nag sax yeneen yoo xam ne mën nga cee faatu ba doon shahid loolu ci garaat yi gën a rëy la bokk shahada am shahada teewul kii nga xam ne moom demul ca guerre ba faatoo ci lalam moo leen raw ci àjjana fan la ko jaar mooy ñeeb biñ fi jugee moom diggante bi mu fi desaatoon noonu dafay doon wax subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar lu baree bari tuyaaba yooyu mu fi wut nag ci la leen rawe kon loolu lay wan ni ndikee bari looy wax subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar day tax nga gaaw avancé bokk na yéen nag kon ci li ñuy jariñoo ci xadis bi moo di ne ab jullit bu dee ne day rafetal mooy mi ngi góorgóorlu ci lislaam di jéem a jëfe li mu xam doon ko bari lool lu muy tudd borom bi tabaraka wa taala boobaa moom ak gudd fanam xéewal la ci moom ndax day tax ay garaatam di gën a yokk ci àjjana loolu boobu ñu la koy misaal rek mooy ki nga xam ne dafay liggéey foo xam ne ay contrat la lu contrat ba gën a gudd rek mu gën faa mën a jële alal ju gën a bari ndax bu contrat ba jeexee bu fa daggee rek xalaas lam fa doon jële day jeex comme que nag sa àjjana fii ci àdduna rek nga ko mën a liggéeyee boo xasee faatu moom faatu nga say jëf jeex na xanaa lu dul yenn jëf yi nga xam ne dafay des mooy comme nga am doom ju baax yoo xam ne da lay continuer di la ñaanal fii mu ngi lay ñaanal loolu ci say jëf lay bokk ndiki noonu xam-xam boo tasaare wàcc ko fi wala yu mel noonu wala loo sarxe ba pare loola continuer nekk fii di des moom la ñuy tuddee waqf wala sadaqa jaariya mooy sarax boo xam ne loo xam ne mbir moo xam ne da nga koo génnee joxe ko fi sabilillah te mbir ma continuer di fi des rek di jariñ nit ñi comme ab teen boo gas wala téere yoo joxe wala école boo tabax wala jàkka wala yu mel noonu yooyu moom fii njariñ laa ngay continuer di am rek yow dañ la koy bindal looloo tax nag nit ki da ko war a am buy dund maanaam jéem a génnee ci sa alal ay mbir yoo xam ne da nga ko fi da nga koy sarxe ci yoonu yàlla te loola di continuer di fi mën a nekk nga xam ne man ngay faatu fekk yow mi ngi fi loolu boo ko doon misaal rek da nga naan mooy tay lii ñuy tuddee këri luyaas yeeg yu mel noonu nga xam ne da ngay tabax say kër yoo xam ne doo ko dëkkee waaye dañ koy luye fekk kër gaa nga fa nekk ñu koy luye rek weeru dee sa ñu wersi la fekk kër gaa nga fa nekk nag léegi nag loolu noonu la alaxira mel tabaxal kër yoo xam ne da nga koy luye pour alaxira moom nga xam ne fekk ña nga fay génnee dara rek muy dem fa nga ko sarxe woon bu ko defee tuyaaba di la fa fekk sa tuyaaba di la ca fekk ci alaxira nga xam ne da ngay faatu lu yàgg te fekk day mel ne yaa ngi ci àdduna yi jëf rawatina ñi yor dara ci alal nañuy bàyyi xel loolu mooy di dundal waqf mooy mbir moo xam ne da nga koy def sarxe ko ci sa alal te fekk loolu dafay continuer di des di jariñ jullit ñi feeg ma nga fay continuer di jariñ jullit ñi rek boobaa yow sa tuyaaba da lay fekk fa nga nekk kon jullit bu gudd fan ba pare di bari lu muy wax subhanallah alhamdulillah kooku amul kenn ku ko gën fa yàlla bokk na ci liñ mën a jariñoo ci xadis bi mooy lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul kenn ku gën fa yàlla ci ab jullit boo xam ne daa gudd fan bari lu muy wax kàddu yi loolu luñ ci dégg moo di ne kon kàddu yi bokk na ci li gën a gaaw a joxe xaritoog borom bi tabaraka wa taala kon yow miy wut xaritoog yàlla na nga yëg ne kàddu yi
saw yoon la bu dee ne yaa ngi koy bari boo dee xool xadis yi ñu tudd yëpp xadis boo ci tudd rek da ngay daan subhanallah waaw kàddu yi li ci nekk rëy na di loolu moo lay wan ne kàddu yi dafa am poids bu rëy fa suñ borom bi tabaraka wa taala yow mi ci jaar nag pour nga am xaritoog yàlla nga xam ne daanaka saw làmmiñ dem ko ciy dëkkal rek foo toll naan subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar kooku pour sa borom bëgg la pour mu xaritoog yow loolu dafay yomb lool kon aw yoon a ngi ci képp ku bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala ci nga koy baril gis nga l'islam nekkul mbir moo xam ne dafa compliqué nga xam ne dañ naan masalan pour nga xaritoog yàlla da ngay def ay ci ri yoo xam ne daanaka attanoo ko wala boog mbir yoo xam ne déedéet am na ay yoonam yoo xam ne boo ci jaaree rek te koo bàyyi rek da nga koy am soobe borom bi tabaraka wa taala daa bokk ci yoon yooyu nag ay yoon yu bari la nag ku nekk fa nga ma ne ko mën a boole yépp it moo gën waaye dafa am ay buntu yoo xam ne boo ko jàppee te tëba da ngay am li nga bëgg loola nag daa bokk ci buntu yooyee mooy buntu tudd yàlla rawatina nag ngay gën a farlu ci ñeenti kàddu yi muy subhanallah alhamdulillah léegi xoolal ki nga xam ne xëy na ci bis bi ne tey daal bis bi moom dama ko bëgg a jagleel di wax subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar ginnaaw nag farata yi ak it nag bu mu fàtte mukk di def ñaani suba yi ak ngoon yi bu mu ko fàttee def alquran it na ci jël wàllam waaye jàng na li mu bëgg a jàng ci alquran ba pare masalan jël na ñaari isib jël na ñeenti isib jël na juróomi isib jàng na la mu bëgg a jàng mu ne daal tey moom li des ci sama bis bi yépp kàddu yi laa ko bëgg a jagleel buy dox mi ngi koy wax buy toog mi ngi koy wax ma nga ca liggéey ba di jàpp machine am ma ngi koy wax loolu baykat yi nañ ci bàyyi xel temps bi ñuy def ci seen tool yi ñaari mbay lañ ci waroon a mën a boole kàddu yi mooy mbayum àjjana kon nag jamono bi ngay bay sa tool ci àdduna bayaaleel sa àllaaxira njëkk noonu kay commerce ka nekk ci liggéeyam tayoor yi rawatina foo fekk léegi seen place yi li ci gën a bari dañuy teg rajo boo xam ne rajo bi mën nay nekk di wax nekk ci ay émission yoo xam ne léeg-léeg du intéressé nit ki lool waaye ñoom pour na wéttali rek nañ doon bàyyi xel ci kàddu yi masalan mën na koo def enregistré ko dugal ci rajoom muy baamu rek subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar moomin mu ànd ak moom di ko wéttali maçon ba noonu ba ci médecin ba ci ku mën di doon kay jàng ak ñëpp xoolal bis bi boo xëyee ne tey jii moom laa ko jagleel ñaata yoon nga ko mën a wax ma ne la ay junni yoon mën nga ko fee wax bay boo nga jàpp ne maanaam 8 minutes yu ne wala 10 minutes gën jaabar yu ne wax nga ko fi 100 fois téeméeri yoon mooy waxtu wu ne kon wax nga ko fi ñaata juróom benn téeméeri yoon kon loolu boo ci amee juróomi waxtu juróom benni waxtu kon de keroog la nga am bari na ay junni léegi xoolal yi ñu tudd fii yépp yow ma ca xëy am cay junni yow bis boobu kan moo la mën a raw te deful li nga def ak ay jafe xanaa koo xam ne daa jëlaat beneen yoon boo xam ne moom it ci yoon yu gaaw yi la waaw waaye daal na la leer na moom yaa ngi ci course bu wóor te it yaa ngi am ngërëmal borom bi moom ndax jamono boobu ngay wax yépp borom bi ci boppam mi ngi lay tudd ndax dafa wér na ci xadis ne suñ borom tabaraka wa taala boo ko tuddee daf lay tudd loolu jàlloon na ca gannaaw jamono boobu ngay wax it kàddu yi dafay yëkkatiku di dem ba aras bu demee ba aras mu tafu foofu di fa tudd saw tur maanaam day am kàddu gu mel ne kàddu gu yembu noonu la ko yonent bi wax nee na di fàttali boroom kon booy tudd tur yooyu noonu kàddu yooyu yow it kàddu yooyu day dem ba aras nekk foofu di la fa tudd xoolal nag koo xam ne fu mu toog rek kàddu yaa ngi yéeg rek di dem ci aras di ko fa tudd
Muhammad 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 ah kooka di xanaa aw turam moom dañ ko fay xam lool da nga dem kon ba malaaka yi di fuñ déggee sa tur ne ah kii de dal toujours kàddu yaa ngi ko fi tudd fii te nii la amee parce que lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax xadis bii mu mujj tudd nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax an-Nu'man ibnu Bashir moo ko soloo ne yonent bi ne innama tadkuruna min jalalillah التسبيح والتكبير والتهليل والتحميد ينعطفن حول العرش لهن دوي كدوي النحل تذكر بصاحبها نينا لي ngeen di tuddu yalla ci di wax subhanallah allahu akbar la ilaha illa allah alhamdulillah ci aras ñu am ak kaddu gu melne kaddu gu yambu ñu fay tuzakkiru bi sahiba muy fatali borom fofa mune أما يحب أحدكم أن يكون له أو لا يزال له من يذكر به ndax kenn ci yeen bëggul mu am ko fay fatali fofa nga xamne mom moy fay nek di fa tuddu turam fofa okay tontu bi moy kay kon nak del tuddu kaddu yi lu bari subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar yalla ñu yalla boole ci di nga xamne dañ ci def ay lim yu bare ci bis bu ne بارك الله فيكم أحسن الله إليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى هذا الكتاب كتابه يهدي